Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Waaw sama sëriñ Abdul Xaadir sëriñ Imam Moustapha ñoo ngi leen di nuyu. Waaw tariqa moom Sëriñ Tuubaa moo ñu ko firil ne lii mooy tariqa. qawmun tariqatuhum takfil murida asan min al maridi wa anwa al xururaati loolu Sëriñ Tuubaa wax. qawmun tariqatuhum takfir murida adan min al maridi wa anwa al xururaati nee na góor yàlla ya seenub tariqa mooy boo xam ne mooy fegal ku namm yàlla ci pexem iblis ak mboolem xeeti wor yi. ñu ne ko waa sëñ bi luy tariqa nag léegi lan mooy tariqa mu ne tariquhum qasdu waj ila iduna awan ma al usuli allati tanfi raunati mu ne boo xamul tariqa mooy lan tariqa mooy qasdu waj illa maanaam nit ñi dañoo yaakaar ne namm yàlla jooju mooy nga aw ci yoon di dem ca moom déedéet qasdu waj illa laa tatrudi alladina yadawna rabbahum bilgadaati wal ashiyi ngir lan ngir yuriduuna wajhahu yaqsiduuna wajhahu fa maqsadun wa ma yufdi ila safarin min a dalilun ka cheikhin sifutu ati Sëriñ Tuubaa ni mu mën a jàngalee man gisuma kenn ku mën a jàngalee noonu ci sama côté boobu ndax waxam laa gën a dégg. tariquhum ba mu ne qawmun tariqatuhum danoo wax luy tariqa ca bayitu ñaareel wa ne tariquhum qasdu waj illaahi ab jullit bu dee lépp lu muy def lam ca jublu mooy jëmmi yàlla rek muritangoo bi boo mu dib tiijaan bi boo mu dib xaadir bi boo mu dib laayin bi boo muy ibaadu bi boo muy fara bi boo muy salafiya buy lu mu doon moo xam waaye daal qasdu waj illaahi daal bu dee ni lépp looy def jëmmi yàlla tax nga di ko def tariqab gaa yu baax yaa ngoogu te tariqa benn la wa an law istaqaamu ala tariqati la wax ala tariqati alifun laamun moo ci am kunna toraiqa foofu amul alif amul laam waaye alam ji ñu indi muy ala tariqati loolu moo la xamal ne tariqa dafa am waaye benn dong la du ñaar du ñett amul tariqatul muridiya tariqatul tijaniya tariqatul layeniya waxi Sëñ Abdu Lahat nag li ci nit ñi dul dégg mooy lim ci jublu mooy Sëñ Tuubaa nekkuloon ci tariqa yii ngeen gis lay wax yii utal ko ay dig yow fii nga yem doo dugg fii boo duggee fii nangam soo defee lii génn nga ci bala nga cee dugg na ngaa def lii lii tax defoo lii da ngaa waroo niroo kii bu kii solo nii na nga solo nii loolu mooy tariqa fii ci Afrique boo dajee xaadir na xaadir nga nekk téeréb xànjar ba boo dajee tijaan ne ma nga nekk rek juróomi seere boo dajee murid ne ma nga nekk maxtume ma maanaam yooyu ay mandarga la ay shiaraat la waaye nag du loolu moo tax mag ñee jóg li tax tariqa jóg li ñuy tuddee tariqa te Sëriñ Tuubaa firil ñu ko moo di qasdu waj illaahi fii kullil a'maal su fekkente ni lépp looy def yaa ngi koy def jublu ci jëmmi yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala loolu moo di tariqa tariquhum qasdu waj illaahi duna hawan bu fekkee ni lépp looy def yaa ngi ko def jublu ci jëmmi yàlla te bànneex àndu ca te nga boole ko cosaan yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci loola te qasdu waj illaahi dafa am ay cosaan yoo xam ne moom la ay pied ay kenu yoo xam ne mënu koo ñàkk te kenu yooyu nga xam ne moo mënta ñàkk ci jëf ngir yàlla mooy li nga xam ne mooy tax jëf ngir yàlla du ànd ak i nëx-nëx sëriñ boo la mbaajey booti biiram mu andi tiix Maam Musaa Ka ko wax dexe kayre man laa naane ak Babacar Sadiq ndeñoo naan ci géeju Bamba bay xelli ndox mu neex sëriñ boo la mbaajey booti biiram mu andi tiix sëriñ Bamba mi sa ir sa baatin ba yàqu ko yaa ngi dégg
tariqu qasdu waj illaahi Sëñ Tuubaa moo ñu ko wax tariqa mooy tariqatul qawmi ha in ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul mustafa xayrul bariyati kon lan mooy tariqa bi yonent bi tariqa bi yonent bi moo di qasdu waj illaahi doona awan yonent bi lépp lu mu doon def jëmmi yàlla rek a tax mu di ko def waaye bakkan àndu ca bànneex àndu ca dara àndu ca loolu de leen Sëñ Tuubaa tekkil ne moo di tariqa jëf ngir yàlla te àndut ak bànneex àndut ak bakkan loolu moo di tariqa waaye ba mu tuddee cosaan ya nag ne il faut mu am ay usul dane nag boo bëggee def qasdu waj illaa i nag namm yàlla ci sa jëf tawba ngay jiital min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iksaaru usnin dawaaman bil qanaati maanaam min tawbatin quddimat léegi da ngay dem nag jàngi tuub naka la ñuy tuube ñu ne tuub de nii lañ koy defee jéggulu sa bakkaar yi doxoon sa diggante ak sa boroom réccu la nga ko doon defee fas yéene ne dootoo ko defati ba mukkati wëlbati ko def raddul masalim koo yoral bor nga dem fay boo ko mënee jot soo ko mënta jul saraxel ko bu deewee nga jox koy bokkam lépp luy àqi doom aadama ji nekk ci yow nga delloo ko ba noppi nag àqi yàlla ji nga xam ne yàlla du ko toppante ak yow nga jéggulu ko su noppee nag nga door a sóobu loolu mooy min tawbatin quddimat léegi nga tekki nag xawfin rajan maahu iksaaru usnin dawaaman bil qanaati wa zaadu wa zudu fi kulli fanin baada o waraun ma tawakkuli sabrun kulla saati te tariqa boobu Sëñ Tuubaa wax ba mu amee usul yooyu mu di tawba xawfu raja husnu qanaa zuhdu warau tawakkulu sabru loolu mooy usul yi tawba xawf raja husnu qanaa zuhdu waraun tawakkulu sabru loolu ñaata juróom-ñeent mu daal di wéni jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati waaw boo bëggee nekk ci tariqa soo bëggee nekk ci qasdu waj illaa i doona awan lii moom di nga ko am bala ngaa nekk ci tariqa lii di nga ko am xam nga maanaam sëriñ bi ni mu jàngalee mbir mi dafa leer nit ñi de yaakaar ne da ngay dem rek ne ci Sëñ Abdou Khadre ñang laa jébbalu mooy sama sëriñ buñ la wooyee nga ne ñang ba laay sax waaw daal di daw daal di ñëw koro bu dik daal di may ma gën a tubaab waaw dama joxe addiya may dem siyaare ji ba melum sëriñ ba ñaan fa soxla loolu bokkut ak tarixa ji Sëriñ Tuubaa di jàngale tarixa ji Sëriñ Tuubaa di jàngale dafa am ay mbir yoo xam ne moom nga cay boole waaw da ngay jël tawba xawfu raja husnu zuhdu warau tawakkulu sabru jihaadu nafs shukru rida bil xada tarkul tifaati ila xaalil bariyaati muy fukki mbir ak juróom-ñaar yoo xam ne da nga ko war a matal xam nga fukki mbir ak ñaar yoo xam ne da nga ko war a matal léegi nag mu ne nag bu usul yi jàllee nag lawaasimi def ci topp lawaasimi tariqa mooy lan lawaasimi qasdu waj illaa i mooy lan maqsad ak jublu dalil ab sëriñ zaadu yóbbal te mooy ragal yàlla ngànnaay te moo di jàpp lamp bi te moo di tudd yàlla waruwaay wi te moo di himma li ngay sukkandikoo te mooy xasmu yaa ngi dégg maanaam mënu ma caa duggulu sori téere ba jegewuma waaye xam naa ne waaye mën naa ko kër waaye téere ba jegewuma waaye li ma bëgg a xamle rek mooy tariqa bi Sëriñ Tuubaa di jàngale bokkut ak lii nga xam ne moom la si blaat wax ne Sëriñ Tuubaa nekkuloon ci tariqa Sëriñ Tuubaa ci lii la nekkoon lii nekk nun nekkunu ci nun ci ay kuréel la kiñ maa la raw ak yaama raw ak maa la néeg maay waajaag sama waajaag di waajaag nangam ci loolu la ñu nekk
ñun dañoo yaakaar ne dem daayira moo di tarixa ñi yaakaar ne dem wasifa moo di tarixa ñi yaakaar ne dem oori nimsaat moo di tarixa loolu lépp du tarixa li tax ñuy wax tarixa loolu mooy li Sëñ Tuubaa wax ne qawmun tariqatu takfil murida asan min al maridi wa anwa al xururaati te tarixu qasdu waj illaa i doona hawan qasdu waj illaa i rek mooy tarixa nit ki bu fekkee lépp lu muy def jublu ci jëmi yàlla rek loolu mooy tarixa mooy la Muhammad nekkoon ci la saaba yi nekkoon ku nekk ci lii ak foo mën a nekk ak mbooloo moo mën a bokk ak noo tudde sa bopp bu yeboo nga nekk salafi yanke lu la neex doon ko bu la nekkee nga nekk chi lu la neex yaa xam waaye yaa ngi ci tarixa wa an law istaqaamu ala tariqati jooju yàlla wax ci alquran tariqatu jooju moo di lii moo di xasdu waj illaa i doona awan yaa ngi dégg moo di tawbatu moo di xawfu moo di raja moo di usnu moo di duhlu moo di warau moo di tawakkulu moo di sabru moo di jihaadu nafs moo di shukru moo di arridaa bil xada moo di tarkul tifaati ila xaalil bariyaati loolu mooy tarixa usuli tarixa ngi noonu ak lawaasim yaa ngi noonu maanaam usulu tarixa ngi noonu nga dem nag ci lawaasim yi mu ne tarixu asratun wala tarixu asratan jaat lawaasimuha laa budda min ali arbabil iradati kon murid déglul li nga war a mën a boole door a doon murid incha allah dinaa dellu siwaat ci uqa ndax léeg-léeg ngeen yëngal loo xam ne moom uqa rek moo ko mën a lijjanti waaye boo demul ci uqa doo ko xam